Salut les amis, j'espère que vous êtes en jàmm. Man maa ngi sant Yàlla bu baax a baax alhamdulilah. Bu fekkee c'est la première fois ngeen seetaan suñu vidéo fii ci Wolof Tuto ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné wu, activer cloche notification yi, partage vidéo yi au maximum ak seeni xarit. Donc tey nag dañuy ñëw wax ci benn projet bi nga xam ne ñëpp ñu ngi ma ko doon wax. Il y a de cela 2 ans en moins nit ñi ñu ngi ma ci doon wax lu bëri mais mosuma ci woon intéressé mosuma ci woon def recherche mais depuis que quelques jours maa ngi gis débat yu bëri nit ñi di ko wax ma def ci ay recherche nag gis naa ci ay affaires yu bëri projet bi nag mu ngi tudd Pi Network. Pi Network nag dafa nekk benn token boo xam ne crypto-monnaie boo xam ne dañ ko créer pour mettre maanaam dëkk yëpp maanaam monde bi fépp ñu mettre ko nga xam ne ñëpp xaalis bi ñooy tolloo maanaam bu fekkee un pi comme un pi lu muy égal nu muy tollool moom lay tollool boo nekkee France boo nekkee États-Unis ñoom daal loolu moo nekk seen moom moo tax ñu créer monnaie Pi Network bi. léegi nag buñ ko créer ba pare dañu am benn plateforme bu ñu créer mais benn application tuddee ko ay application Pi application yoo xam ne day permettre ngay miner di am ay Pi donc un Pi nag gis naa ñu ne un Pi day tolloo ay $314,000 c'est un peu trop ces chiffres ñi naan day tolloo $1 million mais bon on sait pas du tout ñaata lay tombel parce que dañ ne un Pi dañ koy lister d'ici le 20 incha allah donc gis naa ko nekk yaakaar naa si OKX nag benn exchanger la bu ngeen bëggee ma def si vidéo mun ngeen ma ko wax. donc lan laay def vidéo bi nag damay wax sama xalaat si Pi donc comme que lu ma leen wax chaque jour ça vaut le coup d'essayer parce que lu nga xam ne da ngay doo investir dara gratuit ngay demee maanaam soxlawul ngay dugal sa benn xaalis pour mën a am ay Pi donc ça vaut le coup d'essayer. am na ñu nga xam ne dugg nañ ci bu yàgg ba commencé di générer ay loolu li ñuy wax ay Pi te Pi yooyu noonu peut-être buñ ko listé mën nañ ko retirer waaye am na benn gàllankoor bu ci am parce que depuis trop longtemps temps yi nii maa ngi gis ay posts ci Twitter bi parce que ku nekk ci affaire crypto-monnaie nag dama leen di conseiller ngeen dugg Twitter parce que yenn information yi fa lay gën a gaawee. donc bi ma duggee Twitter gis naa ñu bëri seen application bu ñu doon miner ay Pi dañ leen laaj KYC nag moom mooy vérification d'identité comme ça vérification d'identité nag lan la lay permettre ñoom ñu mën a xam ni vraie personne moo nekk ci ginnaaw ba pare personne bu majeure moo nekk ci ginnaaw di miner ay Pi. donc ñu bëri nag dañu am problème mu validation seen carte d'identité parce que validation carte d'identité bi boo ko defee ba mu pare da nga war a toog 14 jours donc da nga war a toog 14 jours pour nga xam ne dinañ mën a valider sa identité te après 14 jours yooyu mën nga toog ñu ne la sa photo bi normalul photo waat ko donc ñu bëri même problème boobu lañ jànkonteel te loolu war nañ ko suivre de près. depuis loolu noonu maa ngi ne di def ay recherche ci wàllum Pi Network di xool ba xam est-ce que projet bi peut-être c'est du vrai wala bon on sait jamais mais même bu génnee après bëgg naa ci def benn vidéo bu fekkee c'est un vrai projet boo xam ne mën na leen rendre millionnaire parce que j'ai entendu beaucoup de rumeurs ñu ne Pi bu génnee un Pi égale 300 et quelques mille dollars c'est un peu trop mais pourquoi pas parce que crypto-monnaie lépp mën na see nekk mën na xëy tey yéeg mën na xëy tey wàcc donc loolu laay wax chaque jour mais dama leen di fàttali ni képp kuy investir sa xaalis wala ngay investir sa temps sa coobare bopp la maanaam yow yaa jël sa initiative bopp def ko mais kenn du sa conseiller d'investissement donc loolu dama koy répéter samay chaque vidéo donc voilà. léegi nag bu ko defee dama leen di wax ne am naa formation crypto-monnaie boo xam ne depuis 2024 décembre 2024 la commencé c'est à 35 000 ku ko bëgg a rejoindre dinaa def lien bi ci premier commentaire yi incha allah. donc bu ko defee d'ici quelques jours ñu joxante rendez-vous pour mën a xam un Pi égal à ñaata bu fekkee rumeur yi ñu ci daan dégg yëpp dëgg la ba pare si c'est possible parmi mes abonnés am na ñi nga xam ne commencé woon nañ miner ay Pi ñu jéem leen xool ci groupe WhatsApp bi peut-être laaj leen ndax ñoom am na ñoo xam ne retiré nañ seeni Pi après le listing donc après le listing bi dinaa def benn post wan leen un Pi ñaata price bi ñaata la donc voilà. ba pare sama xalaat aussi ci investir par exemple Pi Network projet bi bu fekkee dafa génn ndax war ngeen ci investir wala déet donc investissement nag kenn du leen wax lii wala lee ngeen di def mais bon man personnellement moom du ma ci investir donc avant tout du ma investir ci projet Pi Network bu génnee même bu ne prix boo xam ne c'est concurrentiel ci marché bi maanaam prix bu abordable te nga xam ne projet bi peut-être dina am ay multimillions mais man du ma ci investir bon peut-être yow boo ci bëggee investir mën nga ci investir voilà mais toujours dama leen di wax ni ku nekk mooy sa propre
sa propre yaa moom sa xaalis daal lu la neex nga siy def voilà donc je vous donne rendez-vous à la prochaine ciao.